boy. Boy, maju mana, boy? Cuma maju, amna bayre madama indua. Istek kerma maju. Yo, sorry yo. Tu asli ni, kau main kau jumbo. Kau nak kau? Tuan dengar lima yo. Oh, kau dah, kau dah. Lakan kau. Istek lah kau jadi. Istek? Istek. 50 cent mau kau jah. 50 cent. Orman kima? Kima? Em drop. Kima? Mana boy? Cun dah muna way. Limu semua dia. Dengin kau ya. Deglu. Déjà ni ngeen jégenté ni baaxul worul han distance bi 1 mètre la wara dox boy yow li 1 cm ha distance waxuñu 1 cm 1 mètre lañu wax ké ay affaire nek ay affaire jang bu mu 1 cm la 1 cm 1 mètre ngaan xol limi waxati boy xawma Al Jazeera ngeen di déglo info yi xawma ñu dañé non Jazeera Google waxu solo Google Al Jazeera lo mëna nañ ko laj bare wo le Al Jazeera TV mais sinon ay ko li na xamu tam rek ba wa do len fousante touti sax bay do bu ñëwé recommencer indi say f di ñu solo nice we cool ay sa yow tel ma sa loxo amé fu mu jogé mbir ko sé li la la yow ya ro xar da ngay mën rek da nga xey ñu tékki la gay ta ma walu rek mbir kalso bi war ka ci demb leg mom la solo boy bi boy ñu wër rek wa mé yeen yeen ay daj rek boy de leen dox ñu dox ko man noy mën ko 3 mètres là, mon qui voit président. 3 mètres. Oui, c'est quoi? Oui, c'est quoi? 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 Yo, deglu nga yo xana yo xana yo ak yo yo li ngay la non man dama ay ki yumay ki xam rek man mom may balkami dafa may dama rek na arbitre masque corona la dayon top boy ci sa quoi ci son sa masque bi kagn la masque bi nga sol non li ba 2 semaines la tax ak man tax man yam da nga do arbitre masque yow li masque 3 minutes lañ ko wara tak
après nga changer ko nga tax ko 2 semaines eh way yeur man day gaan ba ba bako mi rawa men ak arbitre boy bi pare mi nit la gen boy bi wax len ak mom boy bi comme bobu dag day weur rek hein c'est que ki ma ni jaax yow yow fo dem mo ya tamé jaaxal nga ni rek man boy bi dama xam fu mu joge yaangi weur legi ñew tok dawuñ la boy bi weur ñew nga xey daw man weur yu mo won de xol ka sun weur yu mo won de man da simple tay da ko aligné nak kana na nak mom non man Star la, star la. Demain, on va définir. Non, quel